maa ngi la ko doon wax sànq bi ñuy door kii di Abass Fall moom mi nga xam ne moo nekk le ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions moom nag mi ngi mettre en garde nee na premier ministre bii di Ousmane Sonko ne sera plus jamais le cible des insulteurs moom nag ci ab post Facebook la daal di artu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di insulter say su nekk rek premier ministre bi nga xamante ne ni moom moo jiite gouvernement bile. ñee na nag mbir yi daal xam naa ni soof na leen parce que dañu jàpp ni fi ñu toll nii temps de grâce bi nag dafa jeex ndax boo seetloo ci jamono yi ñu weesu ñu bëri xew ca Casamance ak fii ñu fi nekk ba ci bërki démb rek Assane Diouf mi nga xamante ne nii ba léegi nii ma nga ca loxo yoon moom nag Abass Fall nee na nag dootuñu bàyyeeti kenn rek muy jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci njiital gouvernement bi le nee na nag daañu jël seeni ay mesures yoo xamante ne nii yu ferme lay doon jëm nag ci jéema rek protéger image yu ak dignité wu président bu parti bi le di Pastef nekk seen leader en plus nekk njiital gouvernement bi Oumar Boun Khattab gars yi nag fi mu toll nii moom nee nañ temps de grâce bi jeex na parce que mbir yi dafa commencé di ëpp loxo nag. oui waaw man moom bi ma déggee Abass démb maa ngi lire publication bi dama cee kontaan ndaxte lu ma yàgg yuuxu la nag loolu moom dafa yàgg doon sama combat mooy nan protéger Ousmane Sonko waaw pour plusieurs raisons nag parce que ji nga ci politique. waxoon naa ko ci législative wax ko korok loolu da bi ma gisee Abass un leader boo xam ne jege Ousmane Sonko jug fas yéene am taxawaay boobu man dama cee sant yàlla parce que dama ne Ousmane waru leen gën a gore parce que dans l'opposition ñoom ñëpp Ousmane da leen teg ci ginnaaw nekk ci kanam di jëngu lépp mais bi njariñ li ñëwee ñoom ñëpp a ko bokk ah Diomaye mi ci xeexul sax moo ci ëppale ndax moo ci njiitu réew Ousmane a toujours protégé ay nitam surtout Diomaye li may wax ni parce que Diomaye moo ko waxal boppam biñ ko laajee ci Walfadjri ci émission bu mu doon def mos naa dajeek moom laaj ko moom Diomaye mais du ma wax fan la comme njiitu réew la léegi de yenn détails doo ci dugg mais Ousmane da ko tegoon ci ginnaaw comme si Ousmane dafa xamoon ni Diomaye day ñëw quoi maanaam bëggul woon ñëpp di dem au charbon Fadilou Keita mi ngi nettali ni bi mu bindee posam bi Ousmane daf na ko non. yow waroo dem di saraxe sa bopp quoi parce que nemmeeku tur beeg yooyu pour wala da leen mës a protéger ba nañ demee au pouvoir léegi nag ñoom dañu ko war a protéger benn institution la mooy premier ministre bi mais beneen bi mooy ni muy protéger ca loo Diomaye ni mu noppaloo parce que dafa am premier ministre bu ko protéger boo xam ne bu coow lu ñëwee moo koy dékku li gën a metti moom moo koy dékku li gën a neex mu bokk ak ñoom léegi nag ñoom foofu mu leen féete dañ ko fa war a féete. parce que nit pour mu liggéey ci xel mu dal la koy defee mais man j'ai l'impression que ñiy xeex Ousmane Sonko ñu nekk ci opposition bi di ay chroniqueur ak ñi koy saaga ñëpp dafa am benn jeu bi ñuy jouer moo tax ñoom nanguwunu attaquer Diomaye pour man 2029 la ñuy waajal man la xalaat boobu dama ko am même ni ñu yàqee réew mi nii maanaam dañuy déstabiliser lépp di dammat waa ji di dammat lu ñu def da nga koy xeeb pour que 2029 parce que ñoom ci seen njort mooy waa ji mën na ñëw 2029 am na ñu koy xalaat Ousmane waxu ko keneen waxu ko mais pour man ci loolu la ñu ne mooy Diomaye président la bu fi jaar mais président bi dëgg-dëgg waa ji la xaaral ñu kon ne di dal ko léegi nag korog dama gis Al Amin Lo bi mu génnee ñu bëri critiqué nañ ko mais man li mu wax intéressé wu ma mais le fait que mu dem au charbon gouvernement bi muy mujj di daje ak journaliste yi le fait que gisuma Ousmane Sonko loolu dafa ma neexoon parce que il faut que ñeneen ñi di dem au charbon maanaam mais du rek moom la ñuy teg à chaque fois au devant de la scène gars yi du dóor ci moom ñeneen ñi ñu ñëw jëngu même bu dee ni critiques yi day dal ci seen kaw comme ni mu dalee ci Al Amin Lo mais nit loolu lay jariñ kilifaam yenn saa yi Abass aussi li mu def njëkkewul tey mais tey jii ni mu ko defee aussi dafa am solo te pour man Abass ko wax mais Pastef yëpp noonu lañ war a doxee imaginal tey Bougane Gueye dégg nga Bougane am na benn jamono day dóor ci Sonko taj mais Ngagne Demba Touré moo ñëw freiné loolu te loolu am na benn génn boo xam ne Ngagne lii dóor ci moom bu baax boobaak léegi dégg nga Bougane pour man danoo war a doon ay bouclier wu. nee na jamonoy liggéey lañ toll. loolu non mais am na génn bu mu fi génnoon Ngagne génn pour man waa Pastef am nañu ay waxkat am nañu ay borom xam-xam di nga débat politique et économique gars yi mënuñu leen ci ñoom ñoo war a doon ay bouclier wu Ousmane Sonko léegi ñiy war a ñëw.
di dal ci kaw Ousmane Sonko ji nga bu ñu sentiree ni boo ñëwee benn ngañ ñëw bu ñu sentiree ne benn Amadou Ba génn krok gis naa Amadou Ba ci benn émission barki démb mais da nga koy déglu mais ci affaire Farba Ngom bi ni mu ko argumenté mais il a tellement protégé Ousmane Sonko que maanaam argument yu leer mooy bi naan moo jàpp bi ñu jàpp Farba mun a jugul foofu bi Ousmane di wax jublu ci loolu daf leen bëgg a wax ne bu élection amatee ni xaalis doon tuuroo fii du fa tuurooti mais boobu waxul ak justice mais mi ngi wax sur le plan politique loolu tax il faut que waa Pastef fi xam ne ñoom am nañ ay arguments yi jàkkaarloo gars yi mais lu ñëw rek Ousmane Sonko dem au charbon loolu day fragiliser sa kilifa. d'accord kon taxawaay bi lu war la. kon li Abbas wax man dama jàpp ni sax bu doon ni nekkuñu ci sax yéex nañ ko def mais pour man foofu lañ war a féete le premier ministre Ousmane Sonko féete fa le président Diomaye mooy sa kilifa da nga koy ñàkk loolu la olof di wax lu tax sëriñ si am bëgg nekk. pour du ku ñëw rek egg ci ñoom. bien sûr loolu la. jërëjëf am na solo sooy bu mel ni nag ba ñu toogee ba tey yàbbiwuñu ko moo tax tey jilee Abass Fall nag nee na nag fi mu toll nii dootuñu nangoo ci kenn kuy teg lu ñaaw ci deru Ousmane Sonko. jërëjëf ma jigéen am na solo tabarkàlla koor moom mën na lu ne soo ci génnaat ak soo ci plateau beeg macha allahu rabbi tabarkàlla. xam nga ma jigéen dafa am loo xam ni bu ñu en arrière tuuti xam nga moo tax gis nga nit ñi des fois da ngay dul xam ndax dañuy waxte yàlla tax wala du ñu waxte yàlla tax maa ngi fàttaliku bi ñuy def jomet xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku keroog bi waa ji nekkee France wax lu nekk président Macky Sall ci saaga yu ñaaw saaga jabaram saaga juge yi saaga magistrat yi keroog bu ñu ñëwee di ci wax saa njógu mi dani maanaam biñ xëyaatee ñu gisee ñu toog di añ daf ko metteetlu. oui je me rappelle. waaw te boobu saa mayu dara Macky Sall lu tax ngay metteetlu mu ni saaga yi muy saaga Macky Sall daf koo metti Macky Sall xëy waroon na sanctionné waa ji même bu ko tëjul sax mais sanctionné ko mooy kii insulteur public la waroo toog ak moom en tant que président loolu metti Sénégalais bépp boo xam ne nag am nga caf ko tuuti bu ne ci yow ñëpp la metti woon léegi nag loolu am ñuy dox di dox ba agsi kon kenn rafetluwul maanaam kenn du rafetlu lañ doon bañal Macky Sall ñuy nangu ko ñu koy def ci jamono ji ñi koy def ñimiwuñ ko woon def ci jamono Macky Sall ñii fii saaga ñépp dañ daan nekk bitim réew di saaga Macky Sall mais kenn mës sa ñimee toog ci réew mi di saaga Macky Sall wala ministre am wala président assemblée nationale léegi nag da ngay ñëw ci réew mi gis nit koo xam ne di toog di wax am njiitum réew loo xam ne président Diomaye fii ni toog na ni def fi dara lu dul ni ba mu toogee ba léegi ngénte la fi def jaar fu ñaaw mais kooku mi ngi ci di doxantu daan ni nangam la fi def ba nangam xam nga yoo xam ni yow da nga dalay metti kooku xëy na fii saaga fi alaaji ma ne ko kii bu ñu dajee dinaa ko duma mu ni ma bàyyil man xaj na ci man te man loolu laa gëm man ku saaga sama kilifa ma duma la barke alxuraan léegi nag Abbas foofu laay daaneele Abbas xam naa ni lii muy wax da ko wax mais xam naa ni waxu ko ci acte maanaam militant yi dem duma wala ñu réagir jàpp naa ni li Sénégalais yépp di xalaat la muy bu sooy bu toogatee jàll baat Ousmane Sonko wala El Malick wala ku bokk ci nguur gi te nekk institution ñu dem yóbbu la ci yoon xam nga procureur mën naa bañ a autosaisir mais su fekkee ma jigéen dañ laa fal Assane toog fee insulté la mais parti bi nañ la yóbbu ci yoon def naa El Malick foofu lay waxee te yeex na cee jóg bu njëkk am na yu daan am xam nga taala si la am na la ko fi gars yi defal ñu naan ay martu la du ay martu taala dafa toog di ŋàññi Ablaye Wade guddeeg bëccëg suba ak ngoon mais Ablaye dafa am njaboot dafa njaboot fépp am ay soppe am ñoo xam dañ koo bëgg ba seen bakkan bi mu jaral leen ko léegi ñooñu mën nañ laa def naka sul noonu nga jàppe koy mart fekk du mart ay kurbañ képp la nañu bàyyi caaxaan te ku ne nga ñu respecté ko kilifaam doo gis Bougane déggatoo ko muy wax am na mouvement Khalifa du saaga Bart du saaga Pape Djibril saagawul Anta saagawul yow nga nekk ab militant képp boo xam ne mën naa am juróomi junni lañ la may ngay saaga foo ko teg du yoon ñii war a saaga sax saagawuñ ñoom xam nañu saaga jamonoy politique la campagne bi jeex na bàyyi nañ yow na ngay saaga yow mi irresponsable rek yaay def loolu nañ bàyyi yooyu Abbas yi ngi lay encouragé ci loolu de ku fi saagaat si nañ lay yóbbu ci yoon moo jaadu waaye alaaji ñoom nag nee nañ fi mu toll nii nag seen i mesure la ñuy jël nag pour protéger nag seen premier ministre bi le ndax démb yëf yi nag dafa mel ni nag mi ngi commencé bëgg ëpp waaw sànq Omar bi muy wax am na bi mu waxee ne jomaay mi xeexut Omar jomaay bul fàtte ni tëdd na kaso te loolu lépp li ko waral mooy fi mu yegg ci Ousmane Sonko
moo tax ñu jël ab dogal mu mer ba bind lim bind ca lañ ko jàpp yóbbu ko ca kaso ba mu tëdd fa 1 an ñoom El Malick ñi ñëpp ku ci nekk daj nga lu ne maanaam pour te dire que ni lu ne xew na fi nit ñu bari wax dëgg fa yàlla taxaw nañ ci jamono ji nga xamante ni bi war nañoo taxaw dalde parce que dañu gis ni projet bi Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo ko porté ñëpp nekk ci ginnaawam nit ñi jaral leen lu ne sénégalais yi xeex nañ bay yegsi fi mu toll nii tey am na ñu bari reewande la ñuy wane ci plateau yi maanaam nekkatut ay analyse mais ay nit ñu xamadi di wane ak reewande ci plateau yi loolu mooy li am léegi nag loolu il faut que mu dakk parce que tamit bu ñu tegee ci plateau mën nga bañ a ànd ak régime bi Macky Sall la ngi nii sooy boo ngi nii di ko wax sànq ku ne xam na ni ànduñu woon ak moom man ànduma woon ak moom bokk waaye duma ko jàll baat te it bugguma nit ku ko jàll baat parce que seeni waajur liggéey nañ moo leen yegg si loo fi ñu yegg si lu dëgg am na fu ñu yegg si mën nga yegg si fi nga yegg si nag nga yàq ko mais loolu yow la mais say waajur moom am na lu ñu def donc nit ki yamal ci kii li nga xamante ni bi mooy politique bi nga xamante ni bi moom ngay politique amoo argument léegi reewande la ñuy mottali ko léegi da ngay gis ñoo xamante ni bu ñu toogee ci plateau wax dëgg fa yàlla li ñuy def reewande rek la tudd ak bëgg tudd leneen ak bëgg vue taal sa téléphone jàkkaarloog sénégalais yi di def yëfu reewande parce que boo defut yëfu reewande kenn du la seetaan kenn du la suivre loolu mooy li nga xamante ni moom lañ gis premier ministre wax na dara àndoo ci waxal ne ànduma ci kenn merewu la ci kenn merewu la ci mais parce que da ngay argumenté boo defal liggéey mais amoo argument nga jël di wax yu ñaaw kese ngay wax ñi amul argument saaga la ñuy mottalikoo nag alaaji waaw mais loolu nag moo war a dakk fenn kenn waruñoo seetaan kenn di fi mottalikoo saaga li Abbas wax li son bi wax laa gëm ni loolu mooy foofu la ñuy waxee parti bi dana jël ay matukaayam di xool ñi nga xam ne defuñu naka su dul ñoon ñu yóbbu leen ci yoon plainte leen parce que am na waruñu nangu seen kilifa ñuy tourné fu ñu tourné di yëkkati yenn kàddu yi di ko def man jàpp naa ni fi mu toll ni loolu mooy li nga xamante ni bi moom moo ci des parce que te ñoom man pareen saay damay wax ni bon pareen saay ñii est-ce que yeewu nañ sax ñan ci ñii def yenn yi quoi parce que nag attention de booy ak lu ñu leen mën a waxal am nañ maîtrise de ci yenn yu bëree bëri te puis ñi ngi xaar tamit yoon doxal ni nga xamante ni noonu la war a doxee parce que am na ñoo xamante ni bi man damay wax ne ñii ci xamadi gi ñu nekk lu tax ba naka ni ñuy traîner quoi pareen saay da ngay jaaxle waaw parce que am na loo xamante ni bi du analyse du dara toogal di wax ju ñaaw suba ba ngoon ñu ne kii la loolu jaaduwut donc jàpp naa ni dinañ def li nga xam ne moom la war a def mais en tout cas que ni mu neex leen ak mu naqali leen ñooñu Ousmane Sonko koy seen premier ministre. xam nga boo seetloo Bougane daana taxaw publiquement tudd baatu fen jëmale ko ci Sonko. mais ci biir campagne. waaw muy wax ak président Pastef. mais gis nga bi campagne bi jeexee kenn ñemeetut a saaga ñoom. parce que xam nañ jamono ji ñuy waxee baatu fen ak buñ ko dul waxee. léegi gone yi nag xàmmewuñ loolu. ñoom pour ñoom saa suñu xëyee rek mais ñi ay gone lañ. non ñu ci jot a jàpp duñu ay gone de. dafa gis nga loolu nit ku responsable sax dafa am bu période bi baat boo ko war a wax di ko jëmale ci nit. boo ko tax waaye. maanaam bu dee yow nit nga. bu dee ku responsable nga doo ko def. comprendre nga. doo ko def su ma juumul benn dama ne nag amul. mais benn laa ko mës a dégg mu tudd baatu fen. waaw mais bi ma xam Diallo jëlee dossier am yóbbu ko chambre criminelle. waaw
mu ni su fekkee nee na man criminel laa nangam na ci kanamu yàlla. waaw boobu dafa am loo xamante ni parce que xam na yëf yi li nga xamante ni moom la wax. maanaam boobu lu mu séq ak yu loo séq ak nit ki dëggantaan la. nit ki ñëw am loo xamante ni wax na nga ne li mu wax amut. loolu bokkut. tey jii sooy bu man waxal naa la loo xam ne dëgg nga mën a taxaw ci penc bi ne saa li mu wax day. meew. loolu c'est parce que bu boobaa am nga légitimité wax ko. parce que dañ la koo def. yaa ngi dégg mais ñii. waaw dëgg lan légitimité lañ am. lan lañ kii. mais ab nekk ci boobu ba plateau yi démb la fi toog wax daanaka wax ji mu wax ak loolu. kooku manque xam-xam. Abdou Mbow. ñàkk xam-xam. te kooku nekkul xale ba ngay wax sooy bu nag. ne xale yi waruñu def lii. magum jëmm la responsable. mag du ko def da ngay ñaat rek leen li mag du ko def. waaw wallaay am na bu ñuy wax tamit ñun ñu ngi nekkoon ci kii. moom mu jëm nga ñëw indil ñu ci ay. joo xam parce que dafa wax loo xam ne. non ñun dañuy wax ci responsable yi dañuy wax ci li ñuy wax. waaw Abdou ma ni moom magum jëmm la war na nekk responsable ba di wax yenn yi. kon bul waxati merci ñu tëjal kon foofu. xam nga bu ñuy wax ñu ngi wax ñun normal nga ñëw di. voilà da ngay mer. saa kay daa mel ni Abdou Mbow mi ngi fi indi lu ko fii. kon tëjal yow. ñu dugal Macky Sall bañ a ñëw ñu dugal ko assemblée. taxaw ne corona bi day naaw. xam nga ko xam ne. émission boobu dinaa ko seet. Mange yow kii wala émission boobu dinaa ko seet est-ce que Walf dugal nañ. yow Mange di nga bëggoon da nga bëggoon saa ñaatu ko kii ko ñu ngi koy nuyu moom Abdou Mbow. mu ni prise bi day naaw quoi. waa ji laaj ko orobon ku ko laajoon orobon. ak kii Boubacar Camara xamul luy orobon. xamul luy orobon. mu ni ko expliqué ko wax ko. nekk ci état xamoo dara ci yëf yi orobon Boubacar Camara dafa ko xool rek xam ni kii bopp yi xamut orobon mooy lan noo ko luy orobon yow mi wax orobon luy orobon. mu naan expliqué. maa jigéen lii nga bëggoon léegi tëjal. day ñadd. merci dafa ñadd. mi ngi noonu en tout cas li ñuy wax rek wax ju ñaaw moom baaxul te dëkkul fenn nag su kay na jox leen dig dajee suba ak jàmm incha allah rabbi